jërëjëf borom turu tedd bi defe naa Bamba la ñu ngi lay delloo nuyoo te di ci sóoraale seen mboolem téléspectateur u Prestige Thiès et au-delà askanu Thiès yëpp ndax Thiès ñun mënuñu leen fàtte ndax suñu jàmmarloo bu jiitu ci mbirum borom ñaari tur yi ñu ngi ko amee woon ca la commune de Mboro dans la région de Thiès suñu coordonnatrice de la cellule de Jamra bu Tivaouane maam Fama Diaw moo ñu alerté woon ay tubaab ñoo ñëwoon organisé ci benn discothèque bu ñuy wax 5/5 ay mbir yu ñaaw a ñaaw di fa yàq ay doomu jàmbur ay mineur waaye ci gàttal bu fekkee xaj na fi dinañ ci wax yàlla dimbali nañu ak ndimbalu suñu avocat maître Khassim Touré ba juge bi jël dossier bi en main mu jëne ñu jox dëgg ba tëj nañ place ba tubaab bi ñu ëmbal ko ay bagaasam dàq nañ ko génn na réew mi kooku Thiès la woon ñu yàggoon fa loolu nag def nañ fa une semaine di gëstu affaire bi waaw moo tax nag ñu delluwaat di ndokkeel waa Thiès ak di leen massalu ndax def ko tu ñaawteef yu bari xaw ma lu xew rek waaye ñaari seytaane daf leen di xiir pour ñu ñëw foofu waaye fa la ñuy fekk waa Thiès ndax Thiès liñ ko xamal une longue tradition de révolution et de refus ci wàllu bañ loolu la leen ma sax xamal kon ku fa bëgg a ñëw ne da nga bëgg a yàq Thiès yow yaay yàqu rek waaye doo mën yàq Thiès incha allah. jërëjëf waxtaan bi ñu fas yéene ko ànd ak Sénégal Buzz 221 suñu ay naataangoo ñoom it ñu fekk leen ñoom it ñuy def liggéey bu am solo daanaka sotti si ak def si la Mame Makhtar dañuy tàmbali waxtaan bi ci actualité mu ñeel nag li ma wax sànq ñaar fukk ak juróom ci ñi nga xam ne borom ñaari tur lañ ñu doon def ay ñawte fii ci Mermoz ñu jot leen a teg loxo fi may tàmbalee waxtaan bi rek moo di ne lu jëm ci porte plainte bi nga xam ne kuréel gi ëmb waaye ONG bi nekk fële ca France teg nañ ko ci ndoddu Moukhaddamatoul Khidma bi nga xam ne Serigne Khadim Lo Ngab moom moo ko jiite di ñaawlu anam bi nga xam ne Touba rawatina Sénégal ci ñuy dalee ci ñu ñuy tuddee borom ñaari tur yi bi nga yëgee plainte boobu ci presse bi naka nga ko apprécié. waaw d'abord damay profiter gërëm sant suma xarit suma doomu ndey sëñ Modou Lo Ngabou ndax mënoon na ko ci bañ a fekk jël na téléphone am woo na ma tey ci booru tisbaar ndax dafa déggoon émission bu ma defoon à TFM dal ci kaw góor jigéen yi bëgg a porter plainte jëmm ju baax jooju ñoom ñu war leen a porter plainte léegi ñoom ñooy bëgg a wëlbati yëf yi pour porter ñu plainte ñun jokkoon naa au téléphone ak sëñ Modou Lo Ngabou am na lu ñuy waajal nag na góor jigéen ñi xam seen place parce que suuf su tedd su mel ni Touba ngeen ñëw di fa def naka su dul noonu sëñ Modou Lo Ngabou nga xam ne yàgg naa ràññeeku ci sàmm ay jàngale Cheikh Ahmadou Bamba ndax dëkk bi sell ci wàllu jikko wàllu lépp ñëpp di ko gërëm ba maa ngi koy tooñ sànq téléphone sax ne bu coow li jeexee dama bëgg nga ñëw sampal ñu ay cellule Safinatul Aman Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne foofu yëpp war na am Safinatul Aman ndax liggéey bii ngay def di sellal Touba ci col yu bon yi ci sinébar bi ak yi ñuy jëfandikoo te muy texale xale yi ak seen sago rawatina nag ak borom ñaari tur yi œuvre de salubrité publique la yow ku la gërëmul war a bàyyi yàlla ak sëñ Touba gërëm la waaye léegi amuñu lu ñuy wax lu góor jigéen yi naan ko saisir nañu ministre de l'intérieur bu France pour que ministre de l'intérieur bind lettre les 27 ministres de l'intérieur de l'Union européenne pour que ñooñu jël décision déclarer sëñ Modou Lo Ngabou ak képp ku taq ci moom persona non grata pour ñu xañ leen visa bu ñu bëggee tukkati ma ne ko visa sëñ Touba kenn mënu koo méngale ak visa góor jigéen nee naa ko bul am dara loo ragal fi mu ne Jamra ngi ci ay liggéey yu ñuy def ci suuf démb waxtaan naa ak sëñ Makhtar Sarr bu Axiru Zaman waxtaan naa ak oustaz Adama Mboup bu ànd sàmm jikko yi te jiite kuréel boobu ñuy wax le comité de défense des valeurs morales ak depuis si suba moo tax démb 4 heures du matin laa tëdd ci loolu laa newoon ñu ngi préparé lu rëy dinañu def délégation dem Touba om presse beeg télé yëpp ba góor jigéen yi nekk Amérique Espagne France partout gis ne sëñ Modou Lo ndekete yoo laal ngeen koo xam ne wéetul ci xeex bi alors kon nag sëñ Modou ñu ngi dellu di la masulu coono waaye comme niñ ko waxee woon téléphone rek incha allah bu ñu jógee ci gàmmu gi
fekk ñëpp a feex incha allah dinañ jokkowaat pour fexe délégation bu takku bi war a jógee Dakar ngir sargal la alors yow nga wax ñu bés wax ñu waxtu ju boobaa ñëw fekk la fi incha allah. sëñ bi lan mooy jàngat bi ci loolu parce que li tax ma wax loolu moo di ne xëy na kuréel yi xeex wàllu góor jigéen yi bari na ci réew mi mais nemmeeku bi moo di ne mbir mi dafay gën a yokk ndax seen xeex bi dafa néew wala. déedéet loolu li Serigne Mouhamadou Serigne Babacar Sy Mansour waxoon ministre de l'intérieur le 9 novembre 2019 mooy li am dafa mettre l'État devant ses responsabilités Aly Ngouille nga toog dal na ci kaw lobby homosexuel yi daal di mettre l'État devant ses responsabilités man ñun Jamra defoon nañu déclaration wax ko ne ñu ngi nekk en phase ak yow ndax ni mu gisee Jamra noonu la gisee ba tax na pour tontu sa laaj bi li tax yëf yi mel ni dafa takkar naa sa léegi ci ñoo xam ne ay tooñkat lañu ay moykati yàlla lañu ay defkatu ñaawteef ak yàqkatu jikko ñooñu mën nañ fexe ba am dëgg ci kaw dëgg mënul ne kon li tax mu takkar naa sa mooy loolu ngeen di wax yéen taskatu xabaar yi la culture de l'impunité ndax bu ñu fàtte ne scandale bii ngay wax nii te mu lëmbee réew mi fii ci Mermoz le samedi 17 am na lu ko jiitu mooy le 25 décembre 2015 suñu borom dafa am lu mu def lu jafe xam nga suñu mbokk catholique yi ñoom dañu am un calendrier grégorien ba tax na ñoom seen fête yi ñuy màggal yépp ay date yu fixe la Mardi Gras date fixe la Ascension date fixe la Toussaint date fixe la Noël tamit date fixe la 25 décembre ñoom ñu di ci màggal juddug yonent yàlla Insa ibnu Mariama di Jésus Christ mais comme que ñun jullit yi nag dañu am calendrier hégirien qui n'est pas fixe qui est un calendrier lunaire day tourner donc chaque fois Tabaski at bi mu amoon date bi mu amoon daaw du doon même date bi Korité yeneen xew-xew yi noonu alors calendrier bi di tourner ba 2015 lu mësul am Sénégal ñuy war a màggal juddug Mawludul Nabi le 25 décembre 2015 ñaar yi daal di témboo ñëpp rafetlu ko dañ ne lii day dana gën a dëgëral mbokkoo gi ak le bon voisinage interconfessionnel lobby homosexuel yu def exprès tànn bés boobu organiser 11 mariages homosexuels ci école bu tedd bu mel ni lycée Ibrahima Diouf bu Kaolack xam nga boo ne école yaa ngi ci séentu béréb boo xam ne dañu fay tàggat xale yi di fa def ci ñoom xam-xam ak jikko yu baax. kon mariage bi njëkkee ci foofu la jëkkee troisième symbole suuf su tedd foo xam ne kàngam bu mag a mag mu di Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass fa la tëdd ñu dajale ñetti symbole yooyu organiser 11 mariages homosexuels à Kaolack le 25 décembre 2015 kooku tooñ la moo tax damay faral wax organisation des droits de l'homme yi naan waaw am na fi borom ñaari tur bu ñu fitnaal gox sàngam alors nañu am tolérance parce que c'est des minorités sexuelles toujours dama leen di tontu ne leen waaw d'accord waaye ab minorité du tooñ majorité te ñoom fi mu ne tooñkat lañu alors bref ba loolu amee ñun defoon nañ délégation def tam déclaration sargal commissaire u police bu Kaolack di commissaire Bokar Ly ndax dafa jotoon les mêmes informations que ñun waaye dafa àndoon ak sagoom mënoon na xërëb yi góor jigéen yi tiit daal di annuler seen manifestation waaye dafa garder le silence yemul ca loola mu fab benn ndawam tàggat ko infiltré saay-saay kooku di ko informer muy topp mbir mi xam bés bi xam jour bi xam heure bi ak place bi ba gars yi ñëw ba dugg ci hangar bi ba tàmbali parce que article 319 flagrant délit la wax sinon interpellation bi day am vice de procédure mën nañu fexe ba génnaat ci ba ñu tàmbali mu joxe signal dañu dajji bunt yi fekk leen ci biir en flagrant délit am na 20 yu ne bëxër ñett daw waaye jàpp nañ ci 11 góor jigéen moom commissaire Bokar Ly bu Kaolack
Jamra def déclaration sargal ko te itam jël na beneen précaution fexe na ginnaaw bi ñu jàppee ñi mënoote leen ceene leen fexe na ba jël ay preuves matérielles boole ko ci avant mu di leen livrer procureur. est-ce que gisoo ne aussi seen xeex dafa mel ni dafa xaw a néew est-ce que Jamra dafa mel ni day dem ba ñu jàpp nit ñi rek jàpp ñenn ci ay góor jigéen ngeen door a yóbbu est-ce que day nekkul ne jumtukaay ngir mën a xeex loolu wala dakkal ko ngeen amul wala dafa mel ni bëri dana ëpp doon. est-ce que ba may dem ci Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur le 13 novembre 2019 di dénoncer récépissé yi état bi jox góor jigéen gi est-ce que boobu dama xaar ba ñu jàpp góor jigéen ma doog ko def. récépissé yooyu fu mu toll. waaw dama lay tontu ci loolu rek nee nga Jamra balaa muy réagir rek ñu jàpp góor jigéen ma ne ba may dem keroog jàpp ñu benn góor jigéen maa dem ne ko yéen état acte bii ngeen posé bokk na ci liy jay góor jigéen yi ak di leen may doole di leen jox ay lijaasa yu leen may fit ñuy tooñ ak di jalgati yoon parce que dañuy def ay détournement d'objets sociaux di ci am xaalis dinaa la ko expliquer ci kanam tuuti. alors ba commissaire Bokar li defee loolu daal di jël lépp jébbal ko procureur ñu daal di am mbetteel gu rëy 2 jours après seen kilifa ñoom ñëpp di le ministre de la justice à l'époque Sidiki Kaba jël kàddu ne waaw on les a libérés ñu ne ko waaw foo ko teg mu ne waaw parce que le code pénal article 319 tuddul baatu homosexuel dafa nekk condamné nañ les unions contre nature ñu def conférence de presse Café de Rome daal di ko mettre au défi ne ko Sidiki Kaba yaa ñu ëpp lijaasa avocat international nga waaye nous vous mettons au défi de nous démontrer que homosexualité du acte contre nature vous ne pouvez pas parce que législateur ni suñu borom di xalaate ak di réfléchir macha allah dafa mel ni ñoom itam noonu la ñuy fonctionner dama lay jox exemple suñu borom xaraamal na luy texali nit ki ak sagom ba ci suratul al imran yëkkati na baatu inamal amru wal maysir daal di mettre sangara ak jeu de hasard sur un même pied d'égalité parce que ñaar daf lay taxaleeg sa sago waaye ba suñu borom di yëkkati kàddu yooyu nekku fi naan xaraamal naa Valpierre whisky Cinzano sëng sum cannabis héroïne morphine cocaïne mën nga lim des centaines waxul loolu innamal amru wal maysir à part wure nee na sàngara xaraamal nañ ko parce que moo ko wure ñoo bokk niveau bàkkaar waaw ma ne ko législateur bi aussi c'est comme ça qu'il fonctionne bi muy def article 319 nekku fi naan bon la loi l'article 319 condamne l'homosexualité le lesbianisme dégg nga maanaam les déviances sexuelles là chez les femmes la zoophilie mooy góor jigéen yi dem di tëdd ak mala mel ni kuy tëdd ak nit la nécrophilie mooy góor jigéen yi nekk ba guddi ñu neexal gardien morgue yi dem di tëdd ak néew yooyu yëpp ci vice yu bon yooyu la bokk waaw yooyu yëpp la législateur bi jàpp tënk ko sous le concept d'acte contre nature. loolu lépp imam am na solo ci ni nga koy démontrer mais tey fi ñu toll ci réew mi lan moo ci responsabilité état. voilà président Macky Sall bi ñu ko laajee ci mbir mi waxoon na fi ne dàqul ne xëy na dinañ am ak problème ak askan bi mais duñu am problème ak état baat boobu lan lay wund ci wax bi ndax xëy na ne état bi moom daf leen a bàyyi rek ci seenu sago. waaw xam nga baat boobu mu ngi ko wax en 2015 sur le plateau de Audrey Pulvar bu iTélé ndax ko daf ko doon soññaat ginnaaw bi Macky Sall la gàntale Obama en 2013 ba tax na ñun compté nañu ñeenti song yu lubbi homosexuels yi à travers des interviews et autres sous forme di taquiner président depuis qu'il est en fonction bu njëkk bi ñun ñëpp ko dundandoo mooy bi fi Obama ñëwee te xam nga Obama ñëw fi par hasard ndax am na yeneen dëkk yu mu jaar dëkk yooyu mu jaar yëpp musiba bi am na fa
légaliser nañ ngóor jigéen Centrafrique, légaliser nañ ngóor jigéen Gabon, légaliser nañ ko Île Maurice. Avant muy ñëw Jamra alerté woon na sa benn mbokk journaliste de mauvaise langue naan way Jamra ils ont l'art de tout gonfler ma ne Obama dina ñëw dans 2 mois di ngeen xam si on gonfle ou pas. yàlla dogal ni Maison Blanche di fonctionner bu waree dem visite officielle fenn service protocole présidence du pays d'accueil ak bu Maison Blanche dañuy coordonner de sorte que chaque chef d'État bu ñu demee bay def la conférence de presse de clôture de la visite am nga droit tànn 2 journalistes. Voilà, Macky Sall daal di tànn Alassane Samba Diop bu RFM à l'époque ak Tidiane Bari bu RTS. Obama daal di tànn benn journaliste bu góor ak benn journaliste bu jigéen bu bokk ci benn association de lesbiennes ma ne leen benn indice ngoog. Alors la preuve bi tuuru Obama ñëwee ba ñu war a poser question Macky Sall journaliste lesbienne boobu moo posé question boobu président Macky Sall. Alors Macky Sall daal di ko tontu ni ngeen ko déggee ne ko mënuñu ko dépénaliser parce qu'on n'est pas encore prêt. ba Obama dafa ñibbi rek ñu dem Café de Rome Imam Massamba lire déclaration bi tontu Macky Sall ne ko on n'est pas encore prêt ça sous-entend. Responsabilité la sëñ Babacar Sy Mansour wax na ko ci cérémonie officielle gàmmu daaw bi ñu ne ko on n'est pas encore prêt ça sous-entend que xëy na jamono dana dox ba on sera prêt. ñun nee nañ ko suñu tontu mooy on ne sera jamais prêt ci dëkk bu tedd boo xam ne fii la Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye on sera jamais prêt. ba tax na Macky Sall a corrigé sa communication parce que bi ko Audrey Pulvar invité ci plateau iTélé mooy li nga doon wax léegi tontu na tontu bu xaw am fayda nee na ko pourquoi pensez-vous parce que l'homosexualité a été légalisée dans vos pays pourquoi croyez-vous qu'il faille en faire une loi universelle yéenay ñan loolu fayda la ñu toog ba at ba ca topp Franck Simonet bu TV5 à l'occasion du sommet de la francophonie 2016 à Madagascar est revenu à la charge c'est toujours les lobbies qui organisent tout ça ñu ngi koy bëgg a tarxiisloo rek ak wax loo ko musiba li François Bozizé defoon ba légaliser homosexualité Centrafrique Franck Simonet songaat Macky Sall mu tontuwaat ko ne ko de grâce ayez la modestie de laisser aux autres pays la liberté de définir leur propre législation. Macky Sall defe ne génn na ci le 2 février bii passé Justine Trudeau di porte-parole góor jigéenu Amérique du Nord yëpp ndax avant muy ñëw j'avais envoyé à toute la presse des photos mu nekk ci premier sapé des gay pride yore drapeau LGBT multicolore bi mooy boobu fi Wally soloon t-shirt te mu indi fi coow naan daf ko soloon pour màggal victoire u Lion yi booy màggal victoire u Lion loolu tere sel maillot Lion je lui ai dit ça au téléphone nee naa ko lii nga sol drapeau propagande lobby homosexuel mondial alors Justin Trudeau sol ko taxaw di terreur en tant que premier ministre ma ne leen moom itam bu ñëwee dana wax kàddu yu gën a ñaaw yu Obama gars yi ne Jamra ça gonfle les choses là noo leen def ba am information ma ne ba mu ñëw rek mu daal di ñëw malheureusement l'histoire nous donne raison dans une instance aussi solennelle que la salle des banquets mu jàkkaarloog Macky Sall la clé de voûte de nos institutions ñu war ko respecter Macky Sall était fondé de croire que kii dafay ñëw en tant que puissance occidentale jox ko ay idées ni ñu mën a def ba soqali mbay mi ni ñu mën a def dégg nga ba redynamiser éducation bi ak santé bi yooyu la doon yaakaar waaye mu bëgg ko bët les yeux dans les yeux ne ko looy xaar pour daganal ngóor jigéen moo tax nag man dama ni Macky mu ngi góorgóorlu di leen gàntal waaye Macky Sall ne peut pas régler le problème seul parce que li tax lobby yi di insister Obama wax ñu defee ne jeex na Audrey Pulvar ñëw dabbali ko Franck Simonet TV5 ñëw dabbali ko 2020 bi le premier ministre canadien ñoom ñëpp lobby bi la ñëw dabbali ko c'est parce que ils sentent que y a toujours une chance pour que le Sénégal puisse plier
Alors c'est dangereux de laisser Macky Sall seul dans cette posture de refus. au cas où tey ñu dem ba bàyyi xam ne le ministre Sidiki Kaba moo leen bàyyi pourtant lan moo fas yéene nekk dans ce cas taxawaayu jamono. Alors effectivement li xew le 17 octobre fii ci Mermoz c'est la suite logique de la culture de l'impunité bi amoon Kaolack te ñu waxtaanee ko léegi 11 yooyu ñu bàyyi bien que li ñu def dafa flagrant di tooñ. Alors bii ñun def nañ déclaration je l'ai fait à TFM def naa ko Walfadjri def naa ko dans beaucoup kii nous avons dit à l'État du ñu ko nangu c'est pas par soxor wala leneen waaye impunité bële nga xam ne en 2015 11 homosexuels yooyu doon takk si fii dootul 11 25 góor jigéen parce que ils sont nu mu tuddati dañu gën a am sañ-sañ ndax xam nga nit bu defee njombe dara fekk ko ci beneen saay-saay bu bokk ak moom ay lang mën na ne ah diw kat defoon na fi li dara fekkuma ci teemaa def ko looloo xew. de 16 à 30 ans est-ce que ci tàng du am tey ci ëllëgu ndaw ñi. ah waaw parce que bari na ci ay mineurs moo tax j'en profite pour saluer la perspicacité du commissaire Aïssatou Ka jigéen la waaye jigéen ju mën góor la 4 heures du matin la ñëw dajji bunt bi jàppaleen avec ses hommes moom tamit comme commissaire Bokerli bu Kaolack elle a eu la présence d'esprit dajale ay preuves yëpp pour que bu ñu demee ñu naan non y a pas de preuve moom jël na fa ay préservatifs ay lubrifiants mais surtout ay test VIH ndax xam nga borom ñaari tur yi feebar bi dafay takkarnaase chez eux ndax xam nga ñun Sénégal OMS Organisation mondiale de la santé daf ñu jox de bonnes notes parce que diine jéeg valeur morale yi ñuy préserver tax na que ci wàllu sida on a le meilleur taux en Afrique parce que boo demee ay Burundi ay Rwanda ay 30% nga fay fekk waaye fii amuñu sax 1% c'est 0,7% mais ba Sénégal jëlee particulièrement le CNLS le comité national de lutte contre le sida la communauté homosexuelle berlin à part le taux il a eu constaté nañu un taux de prévalence scandaleux de 27%, c'est-à-dire téeméeru góor jigéen yoo jël Sénégal ñaar fukki ak juróom-ñaar am nañu doomu jàngoro bi kon ñooñu c'est des vecteurs du sida. Donc yooyu yëpp commissaire Aïssatou Ka dajale test sida yeeg lubrifiant yeeg nu mu tuddati préservatifs yeeg les poses cils les poses ongles ak yeneen produits cosmétiques yu ñàkk jome yooyu nga xam ne moom la góor jigéen yi di yor moom la dajale yóbbu ko livrer leen procureur waaye am na ku jot ne bëxër ñett daw foofu presse bi dafa juum c'est pas un médecin yéen a ngi yàq dignité de ce noble corps médical c'est un acteur psychosocial dafay liggéey dans une structure hospitalière publique buy siiw bu ñëpp a xam que je ne voudrais pas nommer pour ne pas ternir seen image waaye fekk quelques heures di ngeen dégg ne police jàpp na ko parce que la police a toutes les informations kooku moo doon bàjjan bi parce que góor jigéen ñi bu ñuy marié day am benn bàjjan bu góor boo xam ne moom la ñuy jox warugar bi mu joxe ko moomu mooy ndeyu mbili gi mooy yàq xale yi yàq doomu jàmbur yi ay 16 ans 17 ans 18 ans ku ñàkk jom la on a toutes ces informations sur lui et on travaille avec la police ngir ñu tekk loxo ndax mu bàyyi di yàq ay doomu daamit ci dëkk bi alors léegi nag ñoom amoon nañu retour de parquet démb retour de parquet pour ce téléspectateur yi mooy procureur bu la déféré te jàpp gu ñu bés pour ñu juger la léeg-léeg mu di la woo ñuy dajale ay information mu lay laaj wala mu am ku mu mandaté kooku di la laaj ngay tontu ñuy dajale ba sa heure détention préventive mat xam nga amatul droit garde la voilà pour éviter am jam-jam dafay fopp oo benn commissaire ne ko am dencal ma ñii ba suba bu subaa xam nga la procédure va recommencer subaa mu delloowaat loolu la ñuy tuddee retour de parquet kon ñoom am nañu retour de parquet démb incha allah suba ci àjjuma ji ci lañu leen di yóbbu tribunal flagrant délit atte leen su boobaa ils seront édifiés maa ngi ciy profité nag ñuy lancer appel au président Macky Sall nañu bàyyi magistrats yi ak procureur ñu def seen liggéey ci seen teeyu bakken sans pression ni ingérence te loolu ñu wax Jamra fu wér la ko teg ingérence amoon na fi ah
parce que daf fi amoon. Je prends à témoin Imam Mbaye Niang, je prends à témoin le président de daayira Ali Imran di oustaz Aliou Sall sa naataango ba la nekk Sud FM fekke nañ ko 9 homosexuels yu ñuy jàppoon fii en 2009 à Mbao ni affaire Kaolack bi mujjee noonu la mujjee dañ toog 2 jours ñu ne bàyyi nañ leen ndekete Jamra ba mu ko enquêté parce que on était curieux de savoir lu tax ñu bàyyi leen c'était sous pression directe de la France. Et j'ai montré les preuves à la télévision te yéen mën ngeen dem dans le site gouvernemental français www.gov.fr ngeen dem ci mois de janvier 2019 ngeen xool 4 communiqués conseil des ministres yi dina ci am benn bu Sarkozy ci boppam président de la République moom monté au créneau ne que la France exprime sa vive préoccupation suite à l'arrestation de ces jeunes Sénégalais qui n'ont eu que le tort d'assumer leur orientation sexuelle mais loolu ingérence la ba noppi Roselyne Bachelot daal di ko feelu moo doon ministre de la santé moom moo jox xor bi Bernard Kouchner qui était à l'époque ministre des affaires étrangères ne ko yow yaay suñu ministre des affaires étrangères yaay suñu porte-parole à l'étranger waxal Sénégal na bàyyi ñii loolu ingérence la bi ci gën a ñaaw nag di le maire homosexuel de Paris Bertrand Delanoë moom waxul yem ci dafa bind lettre maa ngi copie bi jox ko ñetti maire sénégalais maire de ville ne leen en ma qualité de président de l'association des maires francophones maa ngi leen di ñaan ngeen wax président de la République bu Sénégal na bàyyi doomu jàmbur yii. Alors c'est toutes ces pressions conjuguées qui ont abouti à la libération scandaleuse des 9 homosexuels yi doon takk sëy publiquement mën a tooñ weesuwul loolu dans la commune de Mbao loolu nag la ñuy ñaan Macky Sall mu dimbali ñu mu bañ ñu dal parce que gàcce la pour un état souverain réewu nasaraan bu daganal ngóor jigéen di dugg di lëx-lëxi ci say affaire naan la bàyyil kii góor jigéen bi deful dara bàyyil kii nga di ko accepter ba pare di ko exécuter gàcce la ñu ngi ñaan Macky Sall na fexe ba préserver la souveraineté de l'état du Sénégal nañu bàyyi juge yi ñu juger ko juge yi jàmbaar la ñu de bu ñu leen bàyyeeg seen teeyu bakken dinañ ko teg ci yoon. jërëjëf Imam ñu lay jaajëfal am tout le plaisir nag daal suñu plateau spécial mu ñeel nag musiba boobu juróom fukk ak juróom ci ñaar fukk ak juróom ci ñuy jàpp fii ci Mermoz lan kàddu yan ngay tàggoo. waaye yi may tàggoo day moo di ñaaxaat suñu mbokk yi rek ne lii Jamra di def ñun dañuy was wax rek waaye Jamra mënul dara. ndax ko ci Barma dafay wax ne lu kenn mën ñaar ko dàq boo gisee sànq ma def benn mention spéciale à sëñ Modou Ngabou à partir de maintenant Jamra va travailler yéen laa jox scoop bi parce que annoncé guma ko ci benn rajo va travailler en étroite collaboration ak Safinatul Aman parce que dañu bëgg mu am ay Safinatul Aman Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène partout parce que sëñ Modou Ngabou lii muy def defalu ko Cheikh Ahmadou Bamba defalu ko Touba ummatul islam yëpp la ko defal alors kon nag loolu yëgal naa leen ko di yëgal ne itam xeex bii ñuy xeex jubluñu ci fitnaal kenn waaye dañuy sàmmonte ak avertissement wu suñu borom ndax suñu borom du def wax waxet moom moo jël ci téere alxuraanam fukki fatwa ak juróom-ñett di rëbb mbirum borom ñaari tur yi def na ko ci suratul ankabut suratul uhud suratul anfal suratul anbiya yi fukk ak juróom-ñett muy joxe ay mise en garde ak ay bannissement ak di maudire ñi nga xam ne ñooy jëfee mbirum borom ñaari tur li tax ma ne moom du wax waxe ana l'histoire askanu Lóot te nekk benn ni ko Injiil bi yonent Yàlla Iisaa la Bible nettale mu di la malédiction de Sodome et Gomorrhe loolu doyul firnde ndax ñaawteefu borom ñaari tur dafa demoon ba jéggi dayoo ci tuut tànk yi waaye itam ci kilifa yi suñu borom yónni yoon ci Yàlla Ibrahima ñëw wax yadd ñu kokkaliku yàlla bi nga xam ne léppam yërmande la yónni jox leen une deuxième chance daal di yónni yoon ci Yàlla Lóot di jarbaatu yoon ci Yàlla Ibrahima moo tax c'est un des rares moments de l'histoire coranique ñaari yonent a fekkante ndoo mission ndax gravité situation bi ñu kokkali ko mu daal di yónni ñaari malaayka pour jox leen une dernière chance
waaye malaaka yi donte la jëmmu aadama la ñu am waaye leer yi ñuy jógee leer yu kawe tax na dañu rafetoon taaru li loot di expliquer yépp ci mbirum góor jigéen musiba beeg yàlla nu mu leen rëbbee chef de canton yi délégué de quartier yu ñàkk jom yi nga xam ne ñoom ñoo jiite ñaawtoof bi li waa ji wax yëpp dégluñu ko ñu ngi ne jàkk bët rek ñaari malaaka yi bëgg a jëflanteeg ñoom loot ne leen déedéet gars yi naa mu ne mukk soo leen bëggee man am naa ñaari doom yu jigéen waaye musu ñoo dugg ci néegu sëy jaral na ma sacrifier leen jox leen waaye ñii bàyyi leen gars yi ne non ñii rek suñu borom mer nag ci waxin daal di ne Ibrahima mu ne ko labayk Lóot mu ne ko labayk mu ne génn leen ci dëkk bi ngeen bàyyi ma jëflanteeg ñii parce que ils sont irrécupérables ci la yónnee nag juróom-ñaar fukki junniy malayka ñu ñëw ronu dëkk bi tël ko dëpp ko dóor ko ci suuf incendier ko Sodome et Gomorrhe daal di takk ñeent fukki guddi juróom-ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar fukki bëccëg ba nekk dóom. Et je termine en disant que dëkk ba léegi la chaîne franco-allemande Arte def na fa enquête dem nañ ba gis ne dëkk ba sur tant de centaines de kilomètres à la ronde li mu nekk suuf doomu taal dara mënatu fa sax du dugub du ñebe du dara géej ga romb foofu naka lañ ko tuddee ñun ñëpp jàng nañ ko histoire la mer morte jën mënatu fa dund kon ñooñu ba wàcc yàlla wàccee meram ci ñoom ça fait 4000 ans waaye mer maa nga fa kon yàlla meram xajul ci doomu adama waaw kon nag bu ñuy alerter dañuy sukkandiku ci avertissement yi yàlla wax rek avertissement bi nag et c'est là où je vais en terminer ça tient en une phrase te suñu boroom a ko wax du Prestige Thiès a ko wax du Jamra ko wax suñu boroom moo ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa yéen jaam yi moytu leen duma yoo xam ne bu ma koy dóor ci seen kaw du yem rek ci bopp ñi tooñ kon nag toog naan waaw man du ma góor jigéen sama doom du góor jigéen du ma tux yàmba sama génnu la ci de su wax jotee def leen ni Prestige def ak Sénégal Buzz def di ñëw di jottali message di yaatal sensibilisation bi yéen a ngi sowee ay xale yu bari te xamu leen ko alors kon nag yàlla na yàlla dàqal Sénégal seytaane yàlla nañu yàlla sàmmal suñuy kilifa diine yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah